ñu and ak le monsieur le professeur Saybatou Diop parce que dama wax ni tay nit mom bu ko yalla cëralé même bu amé humilité manam oyef ak bañ ko wax yow war nga ko mëna xamal ñu nit ñi ñu xam ko ndax buñ waxé professeur Ibader Thiam ñep dañuy xamni professeur la mais quand on dit le professeur Saybatou Diop doomu ciaré dañu wara xamni c'est un professeur qui est à l'université di doomu ciaré bo xamanteni motax mouvement bi am coopérative bi am diko ci djublu moy taxawu parents yi taxawu élèves yi ndax comme jangale kat la xamna ni jëmbat ci xalé yi moy ndamal deug ëlëk ndax ñun ñi nga gis ñëpp ben jamono dina ñëw xalé yi tok ñoo ñuy remplacer xalé yoy ñoy doon magi ëlëk mu ne ko li ëpp solo moy nan jëmbat ci xalé yi ndax xalé yi buñu maggé doon kilifa yo xamni andana ak bagage yu wër tay ji ñu ngi ci quartier Malick Sy and ak Korko and ak soxna and ak anta adama bon ñom ñoy taxa ñew fi am nan aussi sen mbokk ñi nga xamni ñoy wa Baghdad anta fek si na len je pense ya Seyda bu Moussa Diop ak Dawour Ndir ñi ngi fi nan ko boole parce que dañu nekk ci jeexitalu mbir mi ndax li nga gis ni depuis ñetti at ñi koy def tay ji ren bañu commencé ay téméri nit la woon mais actuellement ren ñi ngi ag ci presque jooni nit ta buñu continué won dinañ ag ñaari jooni nit kon nga xamne mbir mi amna doole te ciaro yi gis na ci bopam parents yi gis nañ ci seen bop ngeen xamne rek ben djublu way la moy ndimbal lo xamni joge na ci le professeur Saybatou Diop mu and ak ay natangom fekk si wa ciaro yi ci quartier yu bari dafa na dem nan Santhiaba dem nan Makouma Sylla dem nan quartier yi mali Oryx wër nañ ciaro yi ba Baghdad ba ciaré Azur pour gëna matalé yalla gëna may doolé pour que ëlëk ciaro yi gëp mat ndax bu jang xalé baxé ëlëk say dono day am vraiment solo donc loolu la amone pour ci participer di leen gërëm di leen sant ci seen taxaway di wax monsieur le délégué Mali nga ñëw sanni ci cadeau gërëm di leen sant détail bi rafet na yiw na ah lo gis nak dafa am kuko waral lo gis ci aduna rek dafa am ci kumuy jaar mbir mi ci kan la jaar ci le professeur comme on l'a dit tout de suite le professeur Saybatou un éminent professeur parce que UCAD l'université Cheikh Anta Diop ku fa nek koku lenen nga kon bobu image dañ koy japp te kan mo koy japp yeen ndey yeen ñi tok fi ñepp di ngeen bëgg ëlëk moy am doom jo xamne ji dina taxaw nek à l'image de Saybatou qu'il soit quelqu'un l'a dit tout à l'heure un gradé de douane un universitaire et cetera et cetera te xalé ndeyam mo koy tété ndax ndeyam la gëna jégé ndey mo gëna jégé doom ñu doli ci len Ablaye wax nako legi bo len demé jox ko xalé yi bu len ko jox rek ñu diko titoro nan amna cahier amna livre amna nangam dedet li ñu am nañ ko jëriño à bon escient ngeen jappalé len ci ñu jang pour que ëlëk ñu tekki lolu moy vision bi parce que ñëpp xam nañ né xalé dina dem école ñak fourniture tax ak momu duko jang bu ñëwé laj yaayam yaayam nekkul ci disposition wu jox ko fourniture bu la lé papam papam kal na lenen comme yalla def na rek le professeur Saybatou indil ñu li muy teranga buñ ko jolé aussi nañ ko jël à profit c'est tari buñ démé buñ ko joxé xalé yi nañ leen tété par rapport à la situation li ka dañ la ko jox mais dañ la ko jox pour nga jang pour que ëlëk ci la ko jox nga am dayo bi mu am wala nga raw ko kon am len jom am len fulle am len fayda xale yeen jigen ni yene len di jangalu fo ngeen di wax ak ñom li nak lu dor la rek man mang ci sogo assister mais gis na ni ñi ay initiative visionnaire lañu suñu jëmele affaire bi dina wessu fi yalla na len ci yalla jappale ñoy sama ñetti jeeg ñu ñaawul ñi di ndey soxna adama fall ak kor ka ndaw
ñoo doon dox mbir yi diko topato ba mu egg day soxna kor ko ndaw adama fall ma ngi leen di gërem di leen sante yalla na tar bi yokku ngeen gëna ma topato seeni serigne yomono borom yalla na leen ko yalla defal jere jef lo ñami di kenn ci man ma xam ko demb ñu ñew pour andi li nga xamanteni moy matériel bi fass leen ke yene jébal ngeen jox ko seeni dom bu allegé ñu jang ci pour am xam xam biñu am ñom ñi kon lolu man dama koy rafetlu en tant que may papa job di notable ci quartier bi mo dekk di notable fi si nga xamanteni fi lay liggéey ma ngi len di ñaanal yalla na ngeen réussir ci li ngeen di def Seybatou da nga ñew ci quartier bu dal si ñun ñu bax ñu yaru ñu ami teggine ndax ma dekk ak ñom guddi ak beccëk yalla dajal len fi ak yeneen quartier waye man dina la xamal ni quartier bi nga ñew fekk ci ma tay xamni fi lay amé sama lepp amna ñu dal amna ñu yar amna ñu teggine amna ñu sutura fofu nga ñew nak fas leene jébal lo yi nga xamni mom nga am buñ ko joté lañ ci bëgg yalla nañ ko ci am yene li ngeen ci yene yalla nañ ko am ma ngi nuyu ñepp di sant ñepp li ngeen di sakku ak li ngeen di wut li ngeen di bëgg yalla moko yor yalla nañ ko yalla jébal ma ngi leen di sant ma ngi leen di gëreem ma ngi leen di ñaanal fa ngeen bëgg ak yalla ngeen fagg jere ngeen jëf ala wa barakatuhu di yekati nuyo bi diko jeuk tek ci loxo ki nga xamantene mom mo dalal gagne tay muy Elhadji Malick Sy délégué de quartier waye di sargal l'éminent professeur Seybatou Diop sama goro di ko ñaanal yalla fi mu jëm yalla nako fa yalla yeggalé limu neuseur ci tiaroy yalla na ci am ndam ci barke yonnate bi sallallahu alaihi wasallam parce que neuseur passé wul sogn ay ndaw pour ñu jang ndax al ilmu bi dar ci xama war tafa'a darajatin asay la yakarani lu wër la kon ki soñ ndaw pour mu jang am xam xam ba man ko yegal kon yaakar na ni koku ku ko gungé ku ko jappalé ku ko gëreumatul amna lo déssé kon damay wax ni ñun ay communautaire lañu amuñu obédience politique mais liñu am magasiné ci tiaroy kuñu ko sortil ngay politique man nga am tiaroy kon yalla na yalla defal la ndam li fi dox xam nañ ko li fi doxul xam nañ ko dama wax kérok ni li bima xamé ba neuguer ni té depuis 60 ma nga ci koñ bi voire 58 60 ma nga ci koñ bi musuma gis keneen ku fi ñew andi fi teranga jut melni té je parle à découvert dama talalu ni ñepp di ma gis limay wax amul kuko mëna wéddi ci koñ bi wassalamu alaykum wa rahmatullah
wara bay suñu wal ci gox bi yeen ku ci nek amna taxaway bu nga xamne bi ci gox bi war nga ka taxaw pour dekk bi meuna bouger bu fekke ne ku nek dafa tok nek ci kërëm rek topato yité kërëm defé na né dekk bi kenn duko topato motax mané ñu ngi ci dossier bi di def développement waye ëlëk benen dossier mu ngi ñëw parce que ñun dañu gis né juntu way bi tax ñu mëna ligéyal askan wi ñu mëna ligéyal wa dëkk bi moy mairie beulé té dañ ci bëgg tok loxo damay wax né ñaar fukki at dafa doy ci benn nit yorop dëkk ñaar fukki at mëno fa def dara lu nit xam bu fekkone da nga fe ëppalé lépp sax ñu mëna wax mais ëppalé wo fi kenn dara du xam xam du gëna respecté nit wala naw nit ñi parce que damay wax né man xawma dé amna luma xam mais lima déssé ma xam bari na trop donc bu ko défé ñu xam né kenn ku ñu nekk ci ñun sa morom da nga wara mutali motax may wax and bi du and ak ño xam né ñi kenn day taxaw né mom moy dogal dédét and nawla lay doon dama bëgg ñi may andal ñu xam né ay nawla lañu doon té dëgg rek moy tax ñu mëna continuer suñu yoon bu ko dëgg lalul ala kulyalin and bi du soti du yag donc lool la waxone na ko yëkëti ci cadeau di len doli gëreum wa salam señ bi neex saybatu contane nañu ndax li mu defal jabot yi ñun musuñu ko am musuñu ci gis suñu bop neeko nak waxuñu ku dekk ci dekk bi kuy defal dekk bi lañu wax neeko ñu ngi ci mom tay suba ak gannaaw suba contane nan torop li nga am tay buñ ko doon jënd ñetti jooni ñenti jooni joxe jooni ak ñaar témèr am carte de membre am cahier ami sac sant nañ ko gëreem nañ ko jërëjëf neeko na defal dekk bi amna ñaar waaw waaw xana giso sac bi xolal ma li rek tay mako don jënd juromi témé né ko contane nañ ci mom way sayba contane nañ ci yow ñu santé yalla julli ci mohammed sang yi sant suñ ñaari waju ñi ngi sant saybatu bu baax ndax valeur 25000 du faaw ci luddul 6000 lolu jarna sant yalla man mi mako yow tiaroy geej nak bañ fi duggé ba tay gulet li mi ngi ma sa am suñu ko am ñun nak bëgguñu ku dëkk ci dëkk bi kuy défar dëkk bi lañ bëgg mo woté nak ñu wiss ko mu défal ñu li tax ni tax ñu bëgg japp ci mom mom moñu ko war muy initiative bo xamné dañu ñaan yalla suñu relation ak mom wéy ba faaw ba limu bëgg ci tiaroy moko xam yalla jotaliko ñun nak ñing ci ginnawam suba tay won ëlëk lu mu woté rek su guddé bu dé guddé ñu jox bu dé bacc ak dinañ jox waaw ndax ñun ko defal dëkk bi lañ bëgg dëkk bi musu ñu ci sentir suñ bop tay nak xam nañ ne dëkk bi mom nekk na ndax senti nañ ci lim bëgg moko xam ci tiaroy gi yalla nako yalla defal te yalla mortal moy antambaw antambaw mo fi indi di wax assalamu alaykum bala ma wax len di sant yalla di jullu ci sayidina muhammad sang sang yi di sant antambaw mi nga xamne bi mako xame yagul nak li nan wagn bo gis ci ben lay commencer mom momo fi indi di wax ne li rek ñoy ni sant yalla bu baax ta xamne ndimbal jabord la nak jabord ku koy dimbal rek yaay mbokam nak li muy joxe mënon na ko yemalé ci bopam yaa ngi dégg waye da ko jël tourat ko ci askan bi ndax balan yi kat kuñ jox sa xaaliss dañuy xol fa mu dugg deug rek la bëgg kon nek comme ko fexé né bañu jappalé lé ndax jabor nañ ko jappalé momit ta andan mom ci deug te liñu wax di deug di dox ci deug diko sant rek diko gëreum ta xamni mënon na ko yemalé ci bopam parce que ay moromam rek ño xanam lañ kay jox yemal ko ci seen bop assalamu alaykum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh
contente rek premièrement di nuyo di tak nuyo di nuyo suñu notable li diko tok ci loxo pa malik si di nuyo jigen ñep li lañ ci contente. C'est pour la première fois que je suis dans le quartier Malik. Je suis venu le 5 décembre 1999, mais c'est la première fois que je suis venu ici. C'est ce que je veux dire. Mais c'est une mention spéciale à professeur Saibatou. C'est ce que je veux dire. C'est la première fois. Ce qui est de la vie, c'est de la vie. Ce qui est de la vie, c'est de la vie. Ce qui est de la vie, c'est de la vie. Il a fait ça dans les gens, mais il a fait ça dans les gens. Pour les gens. Maintenant, nous sommes des filles, nous sommes mères de famille. Ñun ñoo wara jël lolu sa doom du bu démé école rek nga bay war nga di visiter ak sagam war nga xol lu mu jang war nga ko suivi war nga dem école ba mi jangé xol pour ëllëgé ñu mëna am lu melni professeur Saibatou ndax ciaray mom amul dara nañ ko wax nak tadé ciaray amul dara li nak ñu dëkk ci population bi bu ñu xaar dox am no mbay tang pour dimbali wa ciaray mais bo nekké notable ci ciaray sur mer da nga wara dimbali wa ciaray man ma ngi dëkk achalam lasfalma. Je suis en Malibu plage. Regarde ce qu'on a aménagé. Regarde nos jeunes. Regarde nos enfants. ASA Yakar. Mobilisez-vous. Il n'y a personne qui vous aide. C'est ce qui n'est pas. Ici, les maires, tous les jeunes sont aidés. Mais on va dire que les maires n'aident pas nos jeunes. Et les enfants, ils sont venus à l'avenir. Donc, on va aider les populations. On va aider les enfants. On va aider pour qu'on ait ce qu'on a professeur Saibatou. On a des docteurs, on a tout, on a des chars. Mais les chars, il n'y a pas de chars. Masha'Allah, ngeen bal ma encore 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 encore.